هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ñi nga xam ne jubuñu seen ñàkk a jub gi du ne lay yañ leen di indil dafa leeru waaye lañ leen di wax lu leer nañ ñi la waaye dañoo nekk ay tooñkat mooy bali zalimun fi dalalin mubin. ay ñu dem yàlla ne wala qad aatayna jox nañu luqmaan wax naa ko bi may tàmbali jox nañ ko al hikmata sagesse. waaw hikma xam-xam la boo xam ne deesu ko jàng ci téere déedéet yàlla koy joxe moon yootal hikmata faqad utiya xayran kasiran ci suratu baqara nee na képp koo xam ne jox naa lay hikma jox naa la yiw wu rëy yiw wu bari waaw nga xam ne waa ji lu mu wax rek dafay nekk njëriñ waaw lu mu wax rek dafay nekk njëriñ te waaju ci sax mën naa bañ a xóotu ci téere mën na caa bañ a xam sax nag dara waaye lu ko yàlla di defal la ci xol bi ak xel mi mu koy wax waaw yàlla ne man maa ko jox hikma. wax naa fi sànq ne xàttekat la woon ku amoon xam-xam la ci wàllu diina ku xamoon xel la te it ku amoon vision bu jub la xelaat bu jub amoon na ko moom Luqmaan ay moom lañ tuddee saar bi yàlla ne jox naa ko hikma ne ko an uskur santal lillaahi ñeexal yàlla santal yàlla parce que yàlla defal na ko lu rëy wa man yaskur te képp ku sant fa innama yaskuru naka dana sant li nafsihi ñeexal boppam yàlla ne képp ku sant yàlla résultat mu sant booba bu dellusee ci yow lay dellusi parce que yow yaa santoon te fekk yaa ngi sant yàlla yàlla di la dolli waaw fekk yaa ngi sant yàlla yàlla di la dolli doo dellu gannaaw moo tax mos naa ko fi expliquer Iblis ba muy jóg ne dafay xeex yonent yàlla aadama ne su ma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samailihim mu ne aadama ak képp ku fàqee ko ci moom danaa la ñëwal ci sa kanam toog ci diggu yoon wi boo doo ci jaar mooy la aqox dann lahum siratakal mustaqima taxaw ci sa kanam doo ma romb danaa la ñëwee gannaaw jàpp bif ba doo dem danaa la ñëwee ndeyjoor jàpp xacc ba nga wàcc danaa la ñëwee càmmoñ xacc ba nga wàcc maanaam lu ma mën a def pour nga wàcc yoon wi danaa ko def aaya boobu mu ngi ci suratul A'raf mu mel ni da nga ko ne Iblis pour lan lu ko fi jar mu ne la wala tajidu aksarahum shakirin li ëpp ci ñoom danaa fexe ba duñ la sant parce que Iblis xam na ne fekk ñu ngi sant di yokk te bëggatul nga yokk mu fexe baare buntu boobu waaw ashukuru mooy baabullahil a'zam mais buntab yàlla bi gën a màgg waaye kon gis nga ko képp ku sant la cay juddoo bu ñëwee yaa ko moom waaye waman kafara ku weddi waaw ku weddi maanaam bañ a sant fa inna allaha naka yàlla xaniyun aji doylu la xamidun aji santu la waaw yàlla cant gi nga koy cant xamalu ko njëriñ parce que moom doylu na wëlis loolu te it ku santu la waaw nga bañ a jaawale nag aji sant ak aji santu waaw baati olof yi bokkuñu xaamit mooy kiy sant kooku la ñu tuddee aji sant ismu fa'il la kii nag fa'ilun la bi maana maf'ul sant mooy koo xam ne lépp lu tax ngay sant nit mu nga ca moom buñ ko santee mu nga ca moom buñ ko sant mu nga ca moom
kooku mooy xamiid. yàlla nga sant ko nga bañ koo sant moo yem ci moom. waaw lépp loo xam ne dana nekk ci nit nga tax nga sant ko loolu mu ci yàlla. waaw bu fekkee nit ki da nga koo sant c'est parce que da laa jox yàlla jox na la. waaw bu fekkee da nga koo sant ndax dafa baax yàlla ko gën a baax. waaw façon looy sante nii rek mu nga ca yàlla kon sant ko. wa fàttalikul isqaala ba waxee luqmaan libnihi ñeexal doomam ja nee nañ doom ja mooy doon saaraan noonu la tuddoon saaraan mu wax waxoo fekk yaisuhu mu ngi koy waar maanaam mu ngi koy tere lu baax lu bon di ko digal lu baax loolu mooy waxsu tere nit ki lu bon digal ko lu baax. mu ne ko yaa bunayya e yow sama ndoom waaw da koo tasqiir dañoo wax bokk na ci wasailu tarbiya maanaam les moyens de l'éducation bokk na ci ki xale bi ngay yar ngay ko xooxee tur wu ko neex loolu dana tax la nga koy sant mu def ko dana tax la nga koy tere mu ba ko ndax da ngay dugal mbégte ci xol bi waaw fa tax da ngay gis jamono bi ñu toll ñaar ñu bëggante kenn ku nekk da nga xam tur yooyu xooxee sa morom yoo xam ne turu neexalaate la waaw wala boog aywa bu ngeen ko xamee rek baax na du ma ci nekk di détaillé aywa kon naka noonu xale bi encore da nga koy xooxee tur woo xam ne turu ko neex la yaa bunna ya yow sama ndoom au lieu yëpp nii yow sama doom yow sama ndoom daf ko def tasqiir waaw lim ko njëkk a tere mooy la tushrik bul bokkaale billaahi ci yàlla bu ko xemaleek lenn bu ko bokkaale kenn ci lenn mu mel ni danga ko ne lu tax foofu it dañu wax ne xale boo koy yar bu ko ne defal rek bàyyi bu ko ne baxal rek bàyyi waaye dafay laaj nga xamal ko raison bi tax nga koy baloo ak raison bi tax nga koy defloo raison boobu nag dafa war a nekk raison bu dëgër dafa war a nekk raison bu valable waaw benn bindkat dafa bind mu ne li nga koy tere yow mi ko koy tere nanga ko jiitu ca bakko loolu dana tax xale bi xam ne ndeke bu dee papa sama papa ndeke lii mu may sant mu mel ni dafa am benn kilifteef bu jógee ci man moom jëm ci man mu ma koy sant waaye ndeke moom tamit am na benn pouvoir bu ko faree kaw bu koy defloo ma it kon du def ma ilif rek di ma wax loolu mais moom it da koy def kon moom it am na ku ko ilif naka noonu boo koy tere boo koy sant li nga koy sant da nga ko cay jiitu da nga koy njëkk a def bu ko defee loolu dana tax moom it mu sawar ci pour def ko waaw donc fii Luqmaan bi mu ne doom ji laa tushrik billah daf ko layal lu tax mu ne ko bul bokkaale yàlla waaye bul bokkaale yàlla même xale bi boo ko dumaa bu defee dara nga duma ko na xam lu tax nga duma ko waaw na xam lu tax nga duma ko ba bu ëllëgee mu xam ne ndeke lii kat boo ko defee mooy jur lii pour mu moytu ko mais bu ko dóor ne du bàyyi même boo koy neexal li nga koy neexalee na xam lu tax nga neexal ko mu xam ne ndeke lii boo ko defee dafay jur neexal kon indi raison bi tax nga koy tere indi raison bi tax nga koy digal mag ñi daan nañ def nangam baaxut bëri leen nañ ko lool nangam baaxut seen nangam baaxut yooya
léeg-léeg ñu takkee ko maanaam ak benn raison waaye raison ba dëdul dëgër wala boog du nekk lu walaabal waaw dañ la nangam baaxut ku ko def nangam baaxut ku ko def nangam baaxut ku ko def nangam léeg-léeg loola dafay doon loo xam ne walaabalul wala boobu walaabalee dëgërut masalan maa ngi fàttaliku ñu nekk xale da ngay dégg ñu ne kuy nekk ci wanag di dem toilette du wax dañ koy tere lu tax ñu ne boo waxee sa papa dafay gaaw a gaañu kon loolu lañ ko takkee ma ne dëgërut raison biñ takkee liñ la tere raison biñ ko takkat dëgërut waaw benn kooku bu demee ki ngay waxat loolu bu fekkee amatul papa waaw kon pour moom mën na ko def léegi parce que la tax ñu koy tere mooy sa papa gaaw a gaañu te moom amatu ko kon raison bi tax ñu koy tere du loolu wala boog waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tere doy na yonent bi bu ko teree moom it am na raison bu tax mu tere ko ndax saa yoo nekkee ci wanag boo waxee malaaka yi dañuy ñëw dañu jàpp ne pare nga fekk parewul kon dañ koy tere ndare nga gis loo xam ne xalal ju bëgg a sànku boo waxulee mu sànku nit ki ñu ngay jël alal jàmbur te yaa ngi koy seen wala yaa ngi gis ku bëgg a loru kon boobaa islam da lay may nga wax façon yu mel noonu kuy doxee benn dàll maanaam au lieu nga sol ñaari dàll sa benn tànk bi nga sol ci dàll beneen bi soluloo ci dàll ñu ne baaxut lu tax baaxut ba tey la ma waxoon fële ku koy def sa papa day gaaw a gaañu parce que xam nga nit ñi bëgguñ bàyyi ju gaañu waaw ñu ragal loolu rek sa papa day gaaw a gaañu sa papa day gaaw a gaañu lu ñu waxee ne la sa papa day gaaw a gaañu yonent bee ko tere bul doxee benn tànk mu sol dàll beneen bi solul dàll lu tax mu tere ko parce que yow miy def loolu màndu woo te day bañ ku ñàkk a màndu imagineel naaj nga génn ci naaj wi di dox nga xam ñaari dàll nga jël benn dàll bi benn tànk bi solal ko dàll moom fanqal nga ko tàngoor wi beneen tànk bi nga téye dàll bi moom nga xañ ko màndu ko boo ko fanqalee bii rek fanqal ko bee loolu mënul nekk sumil dàll yi nga téye ko ñoom ñaar ñëpp ñu yëg tàngoor bi raison boobu moo tax ci la yonent bi demee ba tere yenn watu yi xale yi di watu du mu bëri lool wat genn wàllu bopp bi wat lii bàyyi digg bi def fi c'est interdit bopp bi da ngay wat lépp wala nga bàyyi lépp parce que boo watee genn wàll gi bàyyi genn wàll gi nga wat day yëg tàngoor genn wàll gi nga watut moom du ko yëg dañ ko tere kon gis nga li ngay tere indi raison bi tax nga tere ko waaye raison ba na dëgër léeg-léeg ñu ne xam naa boobu moo ci gën a doy waar jigéen ju ndaw du muuru walla boog du musóoru ñu ne tax mu ne day gaaf téeñ ji day gaaf téeñ bi waaw danaa egg si boobu gis nga ko xale bu ndaw bu ko defee xale yi kenn du musóoru bopp neen rek bopp neen te loolu nekk aaya ci alquran bu ñu santaan dana ci yegg si balaa yàgg yow nga ne bu ko def c'est parce que dafay gaaf téeñ ji raison bi nga indi walla balul nulle part bu dee jigéen ji moom ñu ne booy fóot doo musóoru jigéen ju ndaw buy fóot du musóoru jigéen buy fóot rek fokk musóor nga sànni gis nga ko kon li ma bëgg a leeral foofu mooy la tushrik billah bul bokkaale yàlla mu mel da nga ko ne lu tax
mu indi raison bi tax mu tere la ko mu le ndax inna shirka naka bokkaale la sulmun tooñ la azimun bu mag te tooñ kenn ku ne xam nga ne baaxut lan mooy tooñ bu ko arabi tekk dañ naan mooy wadu shay'in fi ghayri mawdi'ihi jël benn affaire teg ko fudul palaasam lu ne am na place saa yoo jëlee mbir teg ko fudul palaasam rek tooña nga jaamu benn place la xam moo tax dañ naan jaamu lan la ñëw jaamu ah waaw parce que yàllaay palaasu jaamu saa yoo jëlee jaamu jox ko keneen tooñ nga kooku foofa du palaasu jaamu nit kenn du ko jaamu malaaka kenn du ko jaamu d'ailleurs sax mbindeef kenn du ko jaamu kon jaamu palaasam mooy yàlla saa yoo jaamoo keneen wala leneen lu dul yàlla tooña nga loolu mooy shirku moo tax yàlla ne inna shirka la zulmun azim inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا